tabarkalla tabarkalla li ci des yàlla rekk a xam donc li ci des nag yàlla rekk a xam yonent bi dañ ko ni ku dof mu ni ko xam ni foo ko fekk mu mer ñu ni ko ak kan mu ni ko dul mer mukk te loolu am nit moom du ñàkk bés am lu ko naxati waaye dëkk ca baaxul dëkk ca baaxul kon nag campagne bi ngeen bàyyi ko ba mu jot ngeen doxal ko ci yoon ngeen bàyyi ko ba mu jot ngeen doxal ko ci yoon kenn ku ne sañ na ni diw mooy sama mbër waaye nag itam tël saag tël saag boobu daal mat na bàyyi parce que baaxul mukk te itam Cheikh Tijani bu dee suñu mbokk yépp ñi nekk fii ñi nekk biti ñépp a ci yem sëñ Babacar dafa ni ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd nee na ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd il faut mu lu ne bala nga caa dugg mu leer nañ bu leeree nañ rek dafa baax waaye loo jot rek dugg loolu baaxul xam naa yàlla rek nag ñi mu am fii ci Sénégal ci seen barke yal na defar réew mi yal na ko defar ñëpp am jàmm tabarkalla ñëpp am lu ñu dunde ñëpp am lu ñu sol ñëpp am lu ñu fajoo tabarkalla loolu rek lañ koy ñaan am na lu ko ëpp moom it nanu ko may moo gën de mu di nu seetaan noonu rek kooku baaxul moom daal bu mu ko def mu ko dañuy may rek di nu may rek